chers internautes yu Top Info TV Sénégal dal leen jàmm ci xabaar bi nga xam ne jamono ji kon moo lëmbee li nga xam ne kon moom moo di toile bi te soxal taskatu xabaar bi la di Cheikh Yérim Seck moom sax bu ngeen fàttalikoo ci ay jamono dafa na fi ab vidéo di xamle ne fi mu nekk nii moom dafay retiré wu ci vie publique bi ngir mën a wuuf ak njabootam waaye nag taskatu xabaar bi fan yii kon fi mu nekk nii dafa mel ni dellusiwaat na ci vie publique bi jaaree ko ci livre bi nga xamante ni kon mu ngi ko bind te tuddee ko li nga xam ne kon moom moo di Macky Sall face à l'histoire taskatu xabaar bi ci biir livre boobee mu fay joxe ay xibaar yu doy waar rawatina ci lu jëm ci ki nga xam ne kon moom moo di leaderu Pastef bi la di Ousmane Sonko. Cheikh Yérim Seck di xamle ci biir livre bi ne mën a ju ñuy waajal élection présidentielle yu atam 2019 leaderu Pastef bi la di Ousmane Sonko am na guddi boo xamante ni police yi ñoo doon amal ab patrouille ba daal di koy fekk ci benn place publique bu nekk ci Ndakaaru guddi mu nekk ak ki nga xam ne kon moom moo di ab xale bu jigéen boo xam ne Gambien la mu ne police yi bu ñu ko gisee dañu ko yëgal ki nga xam ne moo di ministre de l'intérieur yëgal ko président de la république président sàkku ci jom ne bu ko kenn teg loxo nañu ko bàyyi mu def li muy def ni mu ko bëggee loolee nag Cheikh Yérim Seck moo ko bind ci biir livre am bi waaye naataangoom bi leen di taskatu xibaar te nekk ca Walf TV ñi ràññee ko loolu di Moustapha Diop weddi na ko ba mu set wecci ne Cheikh Yérim Seck li nga xamante ni kon daal dina koy wax ab histoire la boo xam ne nettali woon nañu ko fi maanaam waxoon nañu ko fi ci jamono ji ñuy waajal élection présidentielle yu 2012 yi jamono boobu nga xam ne kon Abdoulaye Wade moo nekkoon yi nga xam ne moo di président de la république Moustapha Diop ne Cheikh Yérim Seck ni mu nettalee ni histoire bi noonu la demee li ci bees kay moo di ne dafa changé turu ki nga xamante ni kon moom la ñu tuumaaloon def fa ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko changé li nga xam ne itamit moom moo di président Abdoulaye Wade def fa ki nga xam ne kon moom moo di Macky Sall waaye changé itamit 2012 bi dafa li nga xamante ni kon moom moo di 2019 mbokk yi woy leen di ñu topp ci biir Top Info TV Sénégal lu gën a fës ci wàllu actualité bi daañu ci déglu si nu mu gën a yaatoo